Salam alaikum dalen ak jam sud de Dakar. Plus de 75% de la population am nañ lii di moins de 35 ans. Maanaam fukk yoo jël juróom-ñett yi ay ndaw lañ. Mu bëri nag ay jeunes yu dynamique yu gëm seen bopp yu nangoo liggéey. waaye malheureusement mu am tamit ñoo xamante ne dañoo bëgg lu yomb mooy waral ñu dugg si lii di sàcc. ñi ngeen di gis ni en groupe si loolu la ñuy dox. mbir mi nag moo ngi xewee fële sa cité Cyprès Samba Boy yi nag ñoom ñëpp dañoo gànnaayu woon dañoo dugg vandaliser oto bi jël lépp li fa nekkoon jëlaale batterie oto bi nañu dem seetaan vidéo bi ngir ñu des ci ay analyse ñu xool solution yi mën a mettre en place pour ko mel nii bañ a am mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo ngeen partagé wu pour que ñëpp mën say jàng sur ce mën nañ dem. Comme ni ngeen ko gisee en haut à droite mbir mi moo ngi xew vers les coups de 6 heures du matin avec benn sang-froid bu doy waar à 2 minutes dugg nañ jël lépp loo xamante ne moo am valeur ci biir oto bi ba noppi daal di dox nànk dem seen yoon. Solution yi ñu mën a mettre en place bëri na première solution mooy borom oto bi saa su gaare otom dafa war a vérifier ndax oto yi verrouillé na parce que des fois nit danay tàmm di def dara ba rek jàpp ne def nga ko ol ko defoo ko situation bi nag fekkoon na oto bi verrouillé na amaana lii du am. beneen solution bi mooy nga installer ay alarme oto boo laal rek dafa war a am système d'alarme boo xamante ne dafa war a déclencher wu pour alerter lépp loo xamante ne mooy voisinage bi nekk à côté. beneen solution bi aussi mooy am gardien parce que il est pas normal nga gaare sa oto foo xamante ne guddi yëpp dafa war a nekk te doo am gardien bu koy surveiller solution yëpp mën nañ ko mettre en place. mbir mi nag mooy nii ñoo leen di ñaan ngeen partager vidéo pour que ñëpp mën say jot pour que ñu mën a identifier ndaw yi def lii pour ñu mën leen a arrêter pour que lii nii bañ a amaat ñu ngi leen ñaan nag ngeen abonné ngeen like vidéo ngeen partager bo sur ce mooy yoo xamante ne si Dakar.